wàllu xalaatiin yooyu nga xam ne ci philosophie la jóge woon philosophie yi maanaam tubaab bi ci la jóge woon moom la ñëwoon ngir yeesal ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne kilifa la moom dafa fekkoon jamono am jafe-jafe yi njiit loo xam ne day jiite ci wàllu diine ba noppi fexe ba mbooloo mi mu jiite kenn ku nekk àq ji nga am ci li mu jiite nga jot ci mel ne maandute googu ak jubal googu moo jafe woon moom nag mu ñëwoon ngir woote jëm ci jubbanti loolu moo tax mu def ci ay taxawaay yu am solo ba tax borom xam ne di wax ne mooy juróomeelu xalifa ci xalifa yi nga xam ne ñooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne dañoo jub xocc te doon woote jëm ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote ñoom ñooñu ñu bëri leen Cheikh Ahmad Tidiane ci la bokk Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ci la bokk Abul Hasan As-Saasili ci la bokk ak ñu bëree bëri sëriñ bi nag bi mu ñëwee yàlla dafa dogal mu bokk ci mutasawwifoona yooyu waaye bokk ci ñooñu nga xam ne nag tasawuf bi ñu indi tasawuf la boo xam ne daa sukkandiku ci kaw alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ngir yeesal diine loolu di jëmmal nag continuité woote ak yeesal bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci xadiisam ne suñu borom subhanahu wa taala saa suñ amee benn siècle dana yónni koo xam ne day ñëw di yeesal diineen ji ndax day fekk ñu dugal ci lu bëree bëri loo xam ne bokku ci loolu kon sëriñ bi ci wàllu googu la nekk su ko defee nag ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ñëw di woote ci wàllu diine nag seeni méthode yi ñuy wootee mën naa wuute ni ma ko waxee léegi ci kaw kenn ku nekk rek jafe-jafe bi mu fi fekk ak domaine yi nga fekk mu am jafe-jafe te ñu war koo saafara moo tax kenn ku nekk mën ngaa teg méthode bu bokkut ak bi sa morom tegoon ngir saafara jafe-jafe yooyu sëriñ bi nag buñ bëggee ñëw ci li mu doon woote lan la ni ma ko waxee léegi dañuy tënk as tuut rek ci contexte historique bi nga xam ne moom la fi fekk jamono bi sëriñ bi woote yoonam wi dafa fekk booba réew mi jaxasoo lool ndax booba buur yaa ngi fi muy ceddo yi di tooñ nit ñi di nangu seen alal di leen teg ay fitna yu méttee métti fekk it tubaab yi dugg fi dafi def commerce ba mu yàgg ñu fas yéene nag muy français yi ñu fas yéene occupé réew mi yaatal fi seen civilisation ak seeni pas-pas ak seen diine loolu it dëppoo sëriñ si fi nekkoon am ci ñoo xam ne seen diine ni ñu ko déggee mooy jamono jooju ñu toll ngir saafara jafe-jafe yi ñu fi am dañoo war a takk ay xare ngir jàmmaarloo ak ceddo yi nga xam ne dañuy yàq ci société bi yàq gu metti waaye jàmmaarloo yi tubaab bi nga xam ne dafa ñëw ngir fas yéene fee yaatal diineem fas yéene fee yaatal pensée am mooy xalaatinam fas yéene fee yaatal culture am ak civilisation ñoom itam ñu ne war nañoo takk ay xare ngir jàmmaarloo tubaab yooyu loola nag jur na ñetti mbir jur na ay xeexoo yu metti yoo xam ne amoon na ci réew mi ay xare yu dox diggante wuur yi ak ñi ñu doon tuddee ay sëriñ ci réew mi waaye xare yoo xam ne dox na diggante sëriñ si ak tubaab yi nga xam ne yenn yi buur yi ñooy coaliser ak tubaab yi jàmmaarloo ak sëriñ si waaye it mu tombeek commerce ak njaayum jaam moo xam ne amoon na ci réew mi nga xam ne ñuy jàpp ay nit di leen jaay tubaab yi loolu wax nañ ne buur yi fi nekkoon ñoo ko daan def di jàpp ay nit di leen jaay tubaab yi ñu di leen yóbbu di leen soxla ci yeneen liggéey yu ñu leen di liggéey loolu waaye ànd ak loolu it xeex yi nga xam ne ni ma ko waxee léegi sëriñ si doon nañ ko def di jàmmaarloog ceddo yi ak tubaab yi mu mel ne mbir yooyu nag dafa am lu mu indi ci contexte bi sëriñ bi wootee ab wooteem daf cee indi mbir yu bari waaye mbir yooyu dañ ciy jàngat ñetti mbir rek dañ ciy jàngat ñetti mbir ci tënk ñetti mbir yi nga xam ne moom la fi indi ñett yooyu ba ca jiitu mooy ak dëngte ak jéggi dayo goo xam ne
nit ñi jéggi nañ ko dayoo ci wàcc seen diine. ndax loolu li ko waral mooy ñi fi nekkoon dañ leen doon tuddee ay sëriñ ak i boroomi xam-xam ñu ci bëri ci ñoom dañoo mbubboo woon diine rek, dañ ko defoon am mbubb, waaye li doonoon seen yitte mooy fiir poñatum àdduna nga xam ne dañuy dem di jaxasoog buuri àdduna yi, su ko defee di leen atteel atte yu jàng yoo xam ne day lalu ci kaw nañ ko bëggee ñoom, ak di leen njabaral ak di leen defal xeet yu demee noonu yi ngir mën a jariñu seen alal, ngir mën a jëfandiku ci taabal ji nga xam ne ci la ñuy jëfandikoo ñoom buur yooyu nga xam ne ay tooñkat la, nga xam ne ñoom dañoo dem ba soppi diine ji jëme ko ci ay wàllu tradition, jëmee ko ci ay aada yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la, yoo xam ne yépp diine da koo sànni. ndax am na ci ñoo xam ne àggoon nañ ci alquraanu karim bii ñu ko jël di dem ci xew-xew yu mel ne céet yi ak dëj yi ak lu mel ne ku dugg néewu góor ba génn ñu di ko fa jàng ay di ko fa wayantoo ngir di ca jële lu leen di jox. loolu leeral na ne kon jafe-jafe ju bu rëy amoon na ci diine ji, ci kilifa yi diine yi nga xam ne moom la sëriñ bi tombeel jamono bi muy woote ab woote. te loolu sëriñ bi leeral na ko boo demee ci Masaalikul Jinaan wax na fa ne képp koo xam ne bëgg naa baaxal ay jëfam, bëgg naa yewenal ay mbiram, bayamoo mu seeti nit yàlla yu mag yi. ndax kat jamono jii nga xam ne ci lay waxe kat sëriñ si fi nekk ñu ëpp ci ñoom ay fiir rek lañ, dañuy fiir poñatam àdduna. daana bëri na ci ñoo xam ne dañuy jóg woote na ay sëriñ lañu yoo xam ne léegi mat nañ njiit, war nañoo am ñu leen topp, te fekke ne ràññeewuñ sax diggante farata ak sunna, xëcc nit ñi àndal ñëpp jëme leen ci ay fitna, di woote woo ne ñoom ñu mat lañu, di woote nañu ñoom ay waliyu lañu, te fekke ne dañuy gëlëmal nit ñi rek ndax ñoom dañoo réer, te ku réeral rek ngay def, waaye doo mën a gindiwaate. loolu boo demee ci ay bayit yi sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan te mu tàmbalee ci qultu fa man yurid salaaxal amali fal yarkanan li awliyaayil kummali, bayit yooyu boo ko toppee da nga ci fekk sëriñ bi di wax contexte bi nga xam ne amoon na ci jamonoom ci diine ji ak ñi ñuy tudde ay kilifay diine. loolu kon jafe-jafe la woon muy benn. bi ko ñaareel ci jafe-jafe yi mooy ak réer dafa tasaaroo woon lool, bidaa nit ñi topp ko lool, ak yi nga xam ne ay neen lañu bàyyi fi diine ju sell ji. contexte boobu it sëriñ bi leeral la boo demee ci tasawudu subbaan ma ngi fay wax ne tanabbahu ya ayyuha subbaanu xaadakumu ilal hudal mannaanu fa inna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura karasmi daarin qad xafa fii sa samaani li mu diyil xunafa. di wane ne jamono ji ñu toll daal sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon ak kër la ma ne kër la goo xam ne ràpp na. ndax lan? ndax saxaaba yu baax yi nga xam ne ñoo daan jàngale diine ak nit ñu baax ñi ñoom ñëpp dem nañ. mu teg ca ne historique wala boog ca bayit yooyu rek mu wax ne historique iqtifaawu asaari salaf li bidaxin qad zuyinat baynal xalaf. ndax nit ñi dañoo bàyyi nee na xentu jeexiti gaa yu baax yi jiitu woon ci diine te doon taxawal diine bàyyi nañ ko fi ne ko fi ñukk ngir ay bidaa yoo xam dañ koo taaral seen kanam ba mu taaru ñu jàpp ne mooy dara ñu jàpp ja te fekke doon dara. loolu it kon leeral na beneen jafe-jafe bi nga xam ne contexte historique bi wooteef sëriñ bi wooteel amoon na ko, muy réer goo xam ne tasaaroo na ak topp bidaa ak sori lool ak njub ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote. beneen bi ci topp nag mooy colonialiste yi jéem gi ñu doon jéem occuper réew mi ak tasaare seen civilisation ak seen culture ak seen diine. loolu it moo yokk nag ci xar mi karaw ndax dem na ba àgg ci ñoom colonialiste yooyu ñu taxawal fi ay école ngir école yooyu jàngale lañ waxoon ne moom lañ ci jublu, nga xam ne école fils de chef lañ ko tuddee woon, nga xam ne ñi nekk ay kilifa ci réew mi la ñuy jël seenu njaboot di lañ ca dugal. waaye lañ ci bëggoon mooy ñooña bu ñu génnee ci école yi mën a tasaare seen culture ak seen civilisation ak seen diine ji ñu bëgg ñu tasaare ko ci nit ñi.
nga xam ne léegi danañ mën a occuper réew mi ci lu dul ñuy jëfandikoo ngàndaay waaye cim xel lañ koy occuper. loolu gis-gis bu ñaw la loolu yi sëriñ bi junj na ko ci ay bayitam am na xasidaam gu mooy goo xam ne wax na ci ne ñoom tubaab yooyu yi seeni pexe daf leen a wor bañ mujj feeñal ak mbewte ci mboolem réew mi yëpp nga xam ne nee na mujj na ñi nga xam ne dañuy topp seen bànneex te réer lool jàpp na ñoom dañoo nekk ci lu kawe jàpp na ñoom dañoo nekk ci lu baax te fekk na déedéet lañu nekk baaxul kawewul ne ñoom tubaab yi mujj nañu